asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokki abonné yi tey moom olof yi lay waxal tey ma waxuma ak ñu dégg français ndax sunguf yi yenn saa yi nga xam baat yi ci français day xaw a jafe moo tax may ñëw yéen ci olof bi maanaam li ngeen gis nii ay sunguf la sunguf yoo xamante ni dana leen aar dañ leen ubbi ci lépp lu ci demee ni sungufu ndimbali ak xëy dimbali moo nekk nii xëy moo nekk nii gis nga ñaari sunguf yi su ngeen ko boole ko parfum bi tudd bintu Soudan parfum bi bintu Soudan la tudd ngeen def ko ci ndox boole ko ak moom di ko sangoo suba ak ngoon ñaari lii xëy ak dimbali ak parfum bi di bintu Soudan gisuma lu ko gën a gaaw ci wàllu xëcc wërsëg yàlla dana la may wërsëg bu yaatoo yaatu kon fexe leen ngeen def seen kenn kàttan nga ut ñaari dimbali ak xëy. ñu ñëwaat ci wàllu wërsëg itam boo jëlee waswasoor bii waswasoor boobu noonu boo ko jëlee ak loolu noonu ngeen di gis muy timin mi ngi noonu timin boo ko jëlee timin a ngi nii dégg nga waswasoor a ngi nii ak lii di cuuraay jaaw ya nga boolee ñett yi nii di ko suuroo moom tamit dara dàq ko ci wërsëg da leen boole timin waswasoor ak jaawiye bii nii ngeen koy suuroo suba ak guddi balaa ngay tëdd. ñaareel ba mooy bintu Soudan bii soo ko jëlee daf ko sa loxo di ko frotter ci sa xaalis bi ngay denc ci sa kalpe moom tamit dana gën a yokk sa alal sa am da koy gën a yokk da nga koy def sa loxo yi toqal ko ci jàng ci Faatiha ñetti yoon nga raay ko ci billet yi ngay def sa biir kalpe moom tamit baax na trop. wàllu kaaraange nag su ñëwee si wàllu kaaraange lu ñuy wax sungufu xëy boo ko utee dégg nga xëy boo ko utee may xëy bii nii nga boole ko ak salaan sungufu salaan moo nekk nii ñoom ñaar boo leen boolee nga boole ko xeeru teen bu teen boo xamante ni dañ koo gas ba nga xamante ni mënta kii nga boole ko ñoom ñaar nga def si ndox mi ba nga xamante ni tey na ak tuuti xorom nga sangoo ko gisuma lu ko gën a gaaw tamit si wàllu liggéey dindi liggéey ak cat am na si solo lool. Sump bii ngeen di gis